la seen number one di Bawal waaw. jëf yéen mbokk ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo ziar leen tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy Bentali waaye bu ñu nee Bentali nag salle bi nag ñu bëri miin nañ ko ci li fiy xew waru làmb ñu ànd ci ak kan Mboyeen TV ak Ngoy TV waaye laata loolu dañ leen di présenté combat yi xam ne war nañ fa am grand combat bi dox ci diggante Fils de Inter ak Roi de la Forêt est combat spécial bi jëm ci Tapha Mbeur ak Carrière 2 waaye laata loolu dañuy bàyyi promoteur bi rek Kéemaan cey Kéemaan moom daal fu ne lay fële yow lan moo tax gars yi si coow rek waaw ginnaaw ba leen nuyoo ziar la ñu bàyyi la nga néew mbokki lay seetaan waaw maa lay ziar di ziar mbooloo mi yëpp waaw di woo ñëpp si bés bi waaw di wax ne Kéemaan moo woote xale bi xew si jamono woote Ngoy Aliou Sylla waaw war a def gise ferme terrain Ngoy lu doy waar nga nar a gis foofu noonu. est-ce que xam nga combat yi nga dajale waaw man xam naa li ma teg man du ma teg lu ma xamul man lu ma teg coow la waaw mais rawatina nag lii ay xale yu ndaw nga boole xale yu ndaw la ñu xale yu tolloo waaw doo jëlee Seras boole ko Boy Bawol bu Roi de la Forêt foofu dëkk la mais dina wax ne ñëpp Ngoy lañ dëkk ñun ñëpp Ngoy lañ dëkk nañu def fair play bëre si jàmm salaam surtout loolu waaw ndam li moom gënul Ngoy waaw di woo Tapha Mbeur tamit ak Carrière 2 di wax ne ñun ñëpp benn lañu lamb la rek nañu fair play rek waaw loolu la quoi lan ngay wax lamb ku ne xam na ne Bawol nam nañ ko nga nar a ñëw ndewenal fas yéene ko yóbbu sa dëkk en tant que ñu xamoon la baan nga nar ko yóbbu sa dëkk lu war a suwaa bi waa bëgg a yëkkati sama dëkk rek bëgg Ngoy rek ndax nit amul lu dul dëkkam li ñuy dem di teggi Bambey ay lamb xëj na Ngoy ndax Ngoy am na lépp Ngoy yanaa tout li gars yi wax rek ñàkkul dara ndax ko ñëpp daal si jour bi Ngoy diw combat yi am na pare waaw am na parrain ñu ngi ko tudd saltige Gens Ndiaye waaw saltige Gens Ndiaye yàlla Ngoy moom lañ tudde bés bi di ko woo mook ay mbokki saltigeem yëpp ñu ngi leen di woo si bés bi cey Kéemaan ak Gees maag moom ba faw waaw jeexagul de des na yeneen miin nga Bambey de waaw Bambey moom def nañ fa lu ne Bambey moom xam naa ne def nañ fa lu ne ñun waaw kon bësaloo dina ñëwaat si yow kon sama caméraman muy Moussa borom Ngoy TV moom nag ku ne miin na ko fii nag waaye tey moom damaa forcé affaire yi waaye nag dinaa ko jaante mbokk yi bu ngeen gisee li ñu fi dajale nag festival bu nar a tàng tey kan laa njëkk a woo Tapha Mbeur sët xale Bambey bi mais est-ce que xam nga Tapha Mbeur Tapha Mbeur mi bu jógee Bambey kenn du des man li ma jaaxal ci Tapha Mbeur dina ma ko wax tey parce que am na la nga xam ne secret la Tapha Mbeur bu jógee li tax Bambey kenn du des dina ma ko wax waaye ci xale bi muy dajeel li ma jaaxal si moom nag fu la ji la ñëpp de man ñi est-ce que dinaa leen ñeme tey mais Moussa mais ñaar ñi est-ce que dinaa leen ñeme tey kon Tapha Mbeur ñëwal fii ma xool man na leer rek Carrière Tapha Mbeur ñu bàyyi la nga nuyoo waaw ginnaaw mu sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant gars yi ne si salle bi yëpp di profité si weeru koor gi leen baalu àq di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp waaw di nuyu sama adversaire di nuyu Tapha bi ma nga àndal sama doomu ndey ak sama gars yëpp ñoom Aline Seye maa ngi leen di nuyu bu baax di leen woo maam maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax ci béy yi Youssou kulim Dioum mais mention spéciale bul wootee woon day nuyoo rek Tapha ma nuyoo la rek mais Tapha ma woon est-ce que moo ñëw tey bu ko pire ñëw waaw Tapha daa am ci lu mu jóge am ci lu mu bëgg a dem maa ngi ñëw Carrière da ngay bàyyi ñàngal yi nag te wax nag dossier yi lan la onze bila ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba njaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ginnaaw bi ma leen nuyu site internet bi nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ñu ngi daj lu ne si man barke alxuraanu karim lam ji dañ ko bëgg billaay wallaay lam ji kër jul de koo soxla mais est-ce que xam nga ki ngay jël xam naa ko xaw ma ko xam naa ko xaw ma ko noo jëlee nit xamoo ko non ñun dañuy làmb ndax ñun liy jaaxaluñu ndax dañuy génn di bëre ji fu nekk moo tax liy jaaxaluñu est-ce que amul ñu la ne booy bu ës nga am loolu laa soxla non du ma jël koo xamante nii dañuy jékkee-jékki naan Carrière numéro 2 ki mu jël dañ koy xalal yoon Carrière lu ne ndeer lay jël loo xamante nii ñëpp dañ ko fi bàyyi lu gën a ës ma jël ko defaral ko bagage bii mooy sa ñaata combat non mosuma bëree mais damay gën ci àll bi quoi mais mosuma bëree kii mosoo bëri dóor dal ci Tapha Mbeur ah Tapha Mbeur man bëree dóor mais Carrière wuyu ma ne boo jël combat da ngay wax laaj bu baax ki ngay jël billaay wallaay bëree dóor yéemu ma lii maa doon ko sàkku dama doon ko ñaan wallahi may ma ñëw Tapha Mbeur borom Bambey waaw maa ngi lu tax boo jógee Bambey kenn du des waaw dara sama Bambey samay frère la fa ne ak samay nijaay samay tante samay yaay samay papa samay mag samay rak man ak ñoom du làmb kese bu du làmb sax leneen lu xew bu ñu jógee ñun ñëpp ay jógandoo en masse kenn du des ñu gis Tapha Mbeur cëfër ji tey daa ñëw dal de
waaw wala congé koor gi la est-ce que mbër yaa ngi woor. non bu baax damay woor de waaw damay woor de. looy préparé sa waay gis nga sa waay de. waaw dara comme ni ñu préparé yeneen gars yi rek. mooy loolu entraînement récupérer contact def li ñu war a def. lan lañ mën a xaar bés ba. waaw bis ba moom lu gën a garaawee ñëw nag combat bi na gaa yëpp xaar waa Ngoy nañ ma xaar lu pire lay ñëw lu pire. miin nga Ngoy de. bu baax gars yi dañoo pare de. Massamba dafa pare si. mais mu da ngeen a ragalante jàkkaarloo leen. non su fekkee ragalante sax. non da ngeen a ragalante. bu ragalante woon ñu jëlante avance. non mais loolu laa gis ma. non fii ragal amoo fi. arbitre soufflé maanaam arbitre dox seen diggante soufflé yéen ñaar ngeen war a jàkkaarloo nu muy demee woon. na ma xaar damay ñëw wallaay damay ñëw. Tapha Mbeur. damay ñëw léegi xamal laa bëgg. nga jàkkaarloo mu wax ko noo ñëw bés ba. loolu moom bu mu ko wax yàq. non jàkkaarloo moom nga wax ko noo ñëw bés ba. man du ma ko xaar. yow ma sama supporter damay taxaw di xaar sama adversaire. loolu moom na ma xaar. bu mu ko sax wax di yàq ay. non wax ko de man waxoo ma ko de. waaw moom laay waxal de. non da ngay jàkkaarloo moom nga wax ko moom. yow laay waxal ay xaar ma bu ko sax xalaat man du ma xaar kenn samay supporter yow damay taxaw di la xaar yow. yow soo dalee sama kaw du baax ci yow. waaw loolu laa bëgg man lu metti man laa bëgg moo tax foo ma dal sa kaw. non kii mu xaar ma ñëw mooy arrangement am mais kii bu dalee sama kaw dootoo ko defati. waaw moo ma jaaxal ñoom ñaar daa mel ñemente wuñu de mais nag muy ma ne déew nañ ma de déew nañ ma ne nañ ma am na ku ci ñemewul morom ji xaw ma nag kan la. waaw xoolal rek man moom gars yi xam nañu man du ma ragal te du ma suma morom góor du ma ko ragal. man daal woo nañ ma ne ma am na ci kook moom ñemewul morom ji xaw ma nag yan ci la moom la kon. sa waay ne na yow la de. su ma ragaloon du ma ko jël parce que bi ñuy tëgg combat ba léegi man déggante wu ma ak promoteur moom mi moo sàkku ñu gisante mu ngi nii wallaahi alxasim pare gu koon ma sax pour ñu gisante. nee na yaa sàkku ngeen gisante de. waaw xanaa mbëri sax xanaa bu ñu leen tëgg xanaa dañoo war a arène nationale ne la kaay adversaire yaa ngi ngeen gisante. mais moom daa wóolu boppam. mais lu ko sa wóolu samay bokk man dama am staff am ay mbokk. waaw taxawal ni ñëwal ni non sa waay yow waxuñu la taxawal rek festi lañ wax quoi. Cey Ngoy TV. ñoom ñaar ñu wax am kan laa ci jox léegi kan moo ci téye. moom de moo war a wax ndax jour ba du wax. léegi kan moo ci téye. jour ba du wax de moom bu ma jox ko mu wax li muy wax. waaw parce que jour ba day daanu rek ñibbi du wax. du wax de day daanu rek ñibbi. waxal ak moom léegi. carrière kon nag am woo ñi nga war a woo sant ñi nga war a sant te xam ne loolu nga am ci combat bi. damay woote damay sant ndax sant ma war woote ma war mais jour si yàlla nañu yàlla dolli sutura mais wallaahi alxasim kii gisuma ci loo xamante nii ci moom loo xamante nii daf may téye non Tapha Mbeur numéro 2 nañ ci def ko ndax wax baaxul barki alxuraan. yow nag daa mel ni li ma gis. waaw. non xeeñagut neex non man bëgguma lii. man bëgguma lii. sa tëtët non bëgguma lii. saal bi miinut lii non saal bi miinut lii. koor gi du koor gi rek. da mel ni koor gi la de mais xam ne sama. ak Tapha Mbeur mi ma xamoon. bu ko pire ren fi ne bu ko pire. non bu ko pire moom man moom gisatuma bu ko pire moo fi ne wala sa waay nga ragal. man ak ragal góor. kon ma xaru. Mbër nu mu demee noonu. day wax rek xam nga moom wax neex na mais jour si nga taxaw dëggal sa bopp Tapha Mbeur da nga ko war a laaj ndax est-ce que jour si nañ taxaw dëggal boppam moom Tapha Mbeur. ndax est-ce que jour ba di nga taxaw dëggal sa bopp. waaw loolu yéen laa koy laaj ndax xam ngeen bu baax laaj la yéen laay laaj ndax jour ba man sama combat damay négocier wala damay ñëw samp. damay samp jaaga bu yeboo moom na ko xam bu baax. bu jour ba ñi may conseillé bu ma kenn conseillé ne ma taxawal xaar Tapha Mbeur nañ ma conseillé ma dem dal ci kawam. bilaay walaay nañ ma conseillé ma dem dal ci kawam man daa am luñ may xaar. waaw moom bu ñëwee day gën a yomb day ñëw rek daanu dem moo tax comme loolu la wax léegi dama koy xaar mu ñëw dal sama kaw dinaa ko may 2 minutes bu ñëwul ma fekk ko fi jëlee ko fi dem ñibbi. Moussa léegi nañ bàyyi ma Tapha ñu bàyyi la nga woote ñi war a jàpp si combat bi. waaw di woowaat sama gars yi rek ku ci mel ni maam maa ngi lay woo bu baax a baax Mor Baye Fall maa ngi leen di woo di wax sama yaay ak sama papa nañu ma ñaanal bu baax a baax comme nañ daan def Aline Seye aw ma fayam kooku chaque jour day bàyyi liggéeyam ngoon maa gi dagg yitteem ñu dem entraînement te instant yi liggéeyam mën naa ne période bii la di si woo ku si mel ni Massamba aw ma sa fay maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi ak Bada sama doomu ndey ku lim jum booy mafia bi yëpp mafia kuluna bi booy ndaw yi ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi Sëñ Modou maa ngi lay woo si combat bi Déthié Youssou mu ndaw Jibi ku lim jum booy mafia bi yëpp li ko dalee Bambey nag tundu Bambey laay wax na woon fa woon waa école 5 Ndiayeen Mas 35 bawuma kenn bàyyi laay def ci code yow xam naa fi nga ne foofu la. lan ma rek mu dëgër. lan ngay wax promoteur bi ak supporters yi nga xam ne ñooy topp parce que xale bu ndaw woote jël ay xaalisam
def ci lan ngay wax ñi nga war a àndal. promoteur bi moom du première fois man ak moom xaj na li mu am li yaakaar gi mu am ci man ba chaque saa bu may tëgg di ma tëgg bii nii yàlla na ko duubul yàlla na lépp lu mu sentu si man rek yàlla na am lu ko ëpp loolu ci man ci barke Serigne Saliou ndax tey ñoom mention spéciale di sant nag ku si mel Ilimane aw ma fayam ba dara du dara moom la mook Xaadim aw ma seen fay bu baax a baax. jërëjëf mbër carrière ñu bàyyi la nga woote. waaw doole sant yàlla rek santaat yàlla bu wër a wër waaw tamit di woo ñi nga xamante nii samay mbokk lañ ñoo gën a sës ci man waa Kër Julde maa ngi leen di woo bu baax a baax Kër Julde maa ngi leen di woo bàyyiwuma leen ak ñi nga xamante nii barke alxuraanu karim lu ne dañ koy daj ci man ci combat bi dañuy jóg di dem sol seen aw daal di dem te wallaahi du ma ko yëg maa ngi leen di woo bu baax a baax waa di woo sama waa mafia yëpp 2 heures du matin bi bàyyiwuma kenn waa Kër Julde waaw Njaasaan Mbombay yëpp maa leen di woo si combat bi waa tunu bool daal en tout cas képp kuy bëgg képp koo xamante ni da ngay bëgg carrière numéro 2 rek maa lay woo après di ci woo fii waa Tëngéej Rio maa ngi leen ci woo bu baax a baax foofu sama kër tons laa fa nekk barke alxuraanu karim manqué wu ma fa dara maa ngi leen ci woo bu baax a baax ci combat bi ñuy jàpp ci tool Sal Tapha Tine. lan ngay wax promoteur bi ak ñi nga xam ne ñoom nga war a àndal parce que jël sa xaalis financé ko loolu itam ñi ngeen war a àndal am na lu ngeen war a wax ak ñoom pour suuru làmb ji. waa tamit promoteur bi tamit di ko remercier bu baax a baax ndax tamit carrière mësuma xëy na mën naa ne mësuma faa bëre moom man mësuma gis ma ni mbooloo wala mësuma gis. macha allah kon accagoon. voilà mu jékki-jékki. joxoon na leen loxo. di sant nag sama coach Baye Bada xam kooku mënu ma ko ñàkk sant Baye Bada maa ngi koy sant bu baax a baax di sant suñu waa école de lutte ñëpp ñi may àndal entraînement ak ñëpp ci si gën a ndaw ba ci ki gën a mag maa ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant Abdou Ndiaye borom Daaru Moussi maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax combat bi sa combat la Serigne Abdou aw ma sa fay maa ngi lay sant bu baax yow it mais Moussa sa waay pom la yor de pom sa waay pom la yor de da koo nëbboon de ol tët waaw mais tey du yomb de tey jii non tey jii kaay taxawal nii ñëwal nii taxawal nii waa ñëwal nii tët léegi nag waaw mafia bi ci biti léegi nag Seras ñëwal fii doomu ndey Bébé Dégol ak internet ñëwal lii cay combat bi waa lii lañ doon xaar waaye li mooy lamb waay cay kéemaan boo yoroo doole yow dañu doole nga yorul booy maanaam doole maa la mën yow su ma la jabee di nga xeeb sa bopp maa la mën su ma la jabee cay kéemaan foo jëlee lii maa kii la tet maa yow qualification la de man la ku daan jël kook taxawal lii non nag dinañ ñëw non dinañ ci ñëw non dinañ ñëw non nag rek dinañ ñëw taxaw leen bu leen yàkkamti Moussa est-ce que doo ñëw léegi ma ñëw leen kaay leen dinañ ñëw kaay leen taxawal nii waa Kéemaan non c'est que man Kéemaan ci boppam moo ma jaaxal Kéemaan ci boppam la kenn xamul yow Kéemaan ci ñuy wax si yow foo ko jëlee yow lii wuy ma léegi nañ la bàyyi nga nuyoo parce que xam naa yaram yi tàng na léegi nuyul gars yi lay seetaan mais ziare a fop wenges no sal ne fop mais ziare a deno xaƴimo leŋ o kiin refna gonum fo simangolu mais ziare an ñaanana den jam a njego jam ak salam simna yees fa bees mais simna den a paax i ñaanana den jam ak salam i yam sega ka sonona mi trop bilay ku refna mbiyaramo mildorame o mena sereer leke luwadura fo le ku refna fiyanaxam i na dok yo koor ne te jikanamo ndogu i mosimo jiko ndoku Dakar fo Maguette Ad Junior mais ziare an a paax i ñu bàyyi la nga nuyoo waaw bisimilah waxal bisimilah maa ngi nuyu ñëpp ma ñëw di sant sama ñaari waajur bu baax a baax sama yaay ak sama papa di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di bëggee ñu ma àndaat ñi nekk ci bun bi waaw ñi nekk ci bun bi coow li bari na
coow li bari na daal ma nuyu gars yi waaw du doog a ñëw di bëggee gars yi maa def yëpp di bëggee sama boy yi tout sama grand frère sama idole internet bébé dogal di nuyu gars yi waaw sama boy bi ba ma fi am plateau di bëggee gars yi ma fi am yëpp waaw ñoom cer waaw waaw di bëggee ñëpp waaw di siyaar ñëpp di sant Kéemaan bu baax di ko bëggee waaw dinañ si ñëw Roi de la Forêt est-ce que xam nga ki nga jël Moussa mi liccimo notuma wonena mi jomoɓe lam yomo mafrel ndiki mbiya avance lakas ñamin kam korine barke Seydina Mohamed yam kam an kem refma an we ndefno signé est-ce que anda boole o boole fu kede yonta non mi liccim kaka yonta mi a xoosom ne a i woynana kem jala a xoosom jalanan woynana liccimo kin xane xeeda avance xanem ñamatin liccimo kin kaka mafrel liccimo kin kaka ara kam mbolo journal arbitre soufflé a sutu nder nun journal arbitre soufflé a sutwa une minute om cianum ngay tokum one saqe doole liggéeye dinaa si ñëw ku ma war a njëkkee daa am sama benn boy bu wàññeeku Daouda Diagne ma koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana yërëm ko amiin waaw fi mu jëm jigéenal ko fi mu jógee amiin waaw di sant Kéemaan sama promoteur Kéemaan maa ngi koy sant bu baax macha allah waaw mais dégg nga sa waay déwal ma la sa waay arbitre soufflé gën seen diggante maa ko doole fuuf maa ko mën maa Roi de la Forêt kii liggéeyul barke Seydina woon kii liggéeyul doom yi ngay bay doom yi ngay naan moom ngay bay yow liggéeyoo su ma la jàppee di nga xeeb sa bopp yow gaaw maa ni dañu gaaw yow su ma la jàppee di nga xeeb sa bopp maa la mën fuuf man dof la yow demal la xamal ñaar déglu ñaar may den kër kii dama koy daan jël magami da ngay déglul kii xamala la yow 200000 am na ko teg 200000 de ci kan la c'est ñëwal léegi nii ma yegg si kaw maa ko mën fuuf ñaar laa yemale waaw wuyu ma ne da ngay déglu ñaar ma gën kër gi gaay naan Seera dafa dof mais Moussa xam la lu ma jaxal ci combat bi maanaam Roi de la Forêt ku ne xam na ko champion bu mag internet ne si ginnaawam ku si nekk ñoom ñaar ñu ne si biir géew bi nan ngeen koy dundee yéen ñaar Moussa kii laay tiitaroo barke Seydina Mohamed kii moo ma yar lu ne la may defal gaynde gu mag gu ndaw de am gaynde gu mag ak gu ndaw amul de am na maay bu ndaw bi kii mooy mu bag mi si kawam laay topp barke Seydina Mohamed mais est-ce que xam nga lan mooy Seras waaye damaa lijjanti lu kuy Seras man lijjanti wu ma loolu barke Seydina Mohamed kan booy bi ne na gaynde na si ginnaawam du dara gaynde nag si ginnaawam sama idole ay internet xoolal njool Seera waaw xoolal njool Seera est-ce que lañ la doon ñëw Bambey est-ce que mën nañ koo xaar jour ba bii la fu mu taxaw ma fekk ko fa jaay ko doole jàpp ko daal ko nu ma neex man la doon man ak kii du ñu yàgg barke Seydina Mohamed ñaata minute lay doon kii une minute ma yegg si kaw mu xeeb minute bëriwul de kii dama yegg si bopp Moussa une minute bëriwul de barke Seydina une minute ma yegg si kii fu mu taxaw ma fekk ko fa yow nangu nga une minute dal une minute dal ci kaam nangu nga une minute kii ragal la non nangu nga une minute dara une minute bari dogoon ma bu may tut moom si laa koy daane une minute gaa yaa ngi fi de xoolal yow comparano sax après ngay waaw Moussa nga ne barke Seydina Mohamed après ngay waaw déglul Moussa nga ne bu jour ba noo koy waaj ak say mbokk mais simna den fop i xoya den commandé den fop xaƴimo leŋ i parce que den wene fop took soogande fo i um gara suurna une minute um ŋaay tookum a gara um ŋaay tookum suur barke Seydina Mohamed i mais o xeeke jegim a tafdum Roi de la Forêt jegim a tafdum ku refna fiyanaxam fañaneram dara wano rafdit o xene ka jegim a jega tafdum wano rafid de jege ka warna rafid jegim a tafdum victoire nem nar mo rafdit barke Seydina Mohamed victoire nem nar mo rafdit o ten dongo ta kam teg te ñisole mi leke a cuwa xuji jikana o xuna jikana ko tene jege ka warna chaque jour o tesa kam a cuwax bilaay walay non mi liccin mo an ko warno lijit koy mi liccin mo an yero ka no TikTok ne widan jegim o jotum sax widan pour TikTok ɗetan jegim o jotum bilaay walay taala minoro maga mais nu yaw mages a junior ku refna fiyanamo teno tam jegima tafdum a junior ku refna fiyanam bilaay walay taala barke Seydina Mohamed fo mages seex ku refna fiyanam na njaranamo bilaay walay taala dang ko mos am waay kii day wax lu ko neex rek bilaay walay taala ko wéef 100 francs de waaw yow mais wuy ma waaw amaga laay mais nag ma xamal leen de am nga booy bu ës de am naa boy bu es waaw xam nga ko du xam nga ko mais maa ko gën a es mais xam nga ne am nga booy bu ës di woo kenn si man non waxuma lool xam nga ne am nga booy bu ës Bara kan i maa ko gën a es maa ko doole fu ma ko fekk jógal ko fa booy bi dëgër na bopp de waaw yow kii di tapet
damaa ñeme wax jee fi nekk rek. wul sa waay yow xam nga kuy tapet nga Seydina moo ne yow xam nga kuy tapet yow di nga xeeb sa bopp barki alxuraan su suur ba di nga xeeb sa bopp la gën a dof fop man dof laa bilaay walaay yow doo ko wuyul waaw waaw dañoo séddoo déggoo li ma la njool jaaxaluma xoolal bii njool si yaata jóg njool yéemu ma barke borom Touba waaw njool yéemu ma njool maa ngi sama ginnaaw maa ko mën fuuf si njool laa gën a aay maa ko mën junni yoon ñu bàyyi la nga woote waaw maa ngi woo ñëpp di bëgg sama gaay ma nat yëpp sama boy yi sama grand frère yi ñëpp maa ngi leen di bëggee seli bu ndaw baay aw ma fi am maalaw gi di bëggee gaay yëpp sama doom baay seli bu ndaw waaw cartouche di leen bëggee di bëggee sama doom lay waaw boy Dubaay bébé dégol aw ma fi am waaw sama jaaram bay woon sar aw ma fi am di bëgg waat Kéemaan sama promoteur bu baax sama mag wala ngay woote wala Mbaye Kapo non wala ngay woote non bi xam la la bi wóolu ma ñu may woo samay nit suuru lam jom ma daanee laay gën a woo ñu des man da xam wala sa waay est-ce que wolo barki yàlla kii su ma ko jafee dina xeeb boppam barki alxuraan kon ñu bàyyi la nga woote kii li may liggéey moom liggéeyu lay nañ la bàyyi nga woote mais hoya maagwe mi weke Cheikh mel ni Cheikh roi de la forêt a junior a mel ni ma kii bandi 40 ans maa ngi koy woo si combat bi ak bébé junior maa ngi koy woo si combat bi ki si mel ni général maa ngi koy woo si combat bi général Lamine général maa ngi koy woo si combat bi bu baax Papa Diagne maa ngi koy woo si combat bi bu baax mel ni Mame Gor Sam maa ngi koy woo si combat bi waaw ak sama nijaay Ablaye Mbaye maa ngi koy woo si combat bi ma dem Castor fi may liggéeyee sama patron Pape Mara Sila maa ngi koy woo si combat bi ak Sali Diouf maa ngi koy woo si combat bi Mara Fall maa ngi koy woo si combat bi bu baax Sali Ndiaye maa ngi koy woo si combat bi et kii Mama Ñaari maa ngi koy woo si combat bi kooku sama maam bu baax la barki alxuraan lu leen la may defal damay may xaalis bu bari barki alxuraan jërëjëf bébé junior maa ngi koy woo si combat bi barki alxuraan kooku sama àndandoo la barki alxuraan lu leen la may defal mais wuy ma ci question bi Kéemaan daa teg trophée ku ëpp ay supporters yéen ñaar nu muy demee non trophée bi maa ko moom loolu sama trophée la barke Seydina non dañ koy teg waaw bu ñu paree dañ koy bu teg ñu noppee supporter barke Serigne Mama Kéemaan na non dañ koy teg non dañ koy teg waaw trophée la ñuy teg ko bi supporter voilà coppi supporter bu ko neexee parce que combat bi ni mel moo tax ni mel reliquat bu ko jël xanaa looloo gën a dee sa waay na mu mel trophée bi maa ko moom maa koy mais ñibbi reliquat bi barke Seydina lépp maa koy ñibbi barke alxuraan ate gon daa boo pare Mbaye Kapo borom tatuwaas yi sama grand frère maa ngi koy bëggee bu baax Mbaye Kapo di sant waa daaru yëpp sama mafia bi tout waa marché idée képp kuy wax yokkal ma jaay la maa ngi lay bëggee ñëpp mafia kër jiree aw ma seen fay waa kër jiree waaw den maa buggal seen bopp waa kër jiree maa ngi leen di woo di jël noo bi di ko teg si loxoy Mbaye Ndiaye di bëggal ma gaa yëpp macha allah da ngeen di bàyyi ba ñëw da ngeen di bàyyi nag ba jour ba nag ngeen eggale nag wa rue 23 mais xoya den fop karo ngotu am bafto medina bo meke pour mi bilaay walay taala jegi ma tawit deno mais loo gis tey gis man xam naa li ma teg waaw di wax nag ne booy ngoy nañ def ndànk rek xam nga li 3 combats woon la dafa fekk nag ne ngoy xaw ma dañuy xeexante seen biir xaw ma luy problème benn combat bi ay waxi waa ngoy ñoo ko yàq xam nga nit teg mbër xamoo mbër nu mu ko tegee nga dem si mbër moomu di wax ba loolu yàqu nañ bay yàqante bi suñu biir nañ yéenante jàmm gis nga man mënumaa laa yéene lu bon ne damay am lu baax loolu mën da nekk nañ yéenante jàmm li ma la yéene naa ko yéene sama bopp yéenante jàmm ñun ñëpp mais dara nañ ñaan yàlla rek li combat yi jot a am rek jàll si jàmm ak salaam loolu mooy wax waaw parce que combat yi sax du lii kese ndax 3 combats woon la ak tournoi bi 8 mbër la waaw Kaaw Cissé war na faa bëre ak Boy Bawol bu Bambey séréer monument bu gàtt war na caa bëre yaakaar bu Njaajaañ yaakaar 2 bu Njaajaañ ñoo ñëpp war nañ faa bëre waaw mu war a doon terrain ngoy lan demee korité incha allah lan ngay wax autorité yi nekk ngoy war a gën jàppale la waaw maa ngi woo ñëpp di si jiital ku si mel ni Mamadou Ñing sama grand Mamadou Ñing kër Njuga maa ngi koy woo si lamb ji bu baax waaw kooku sama grand la sama xarit la waaw ndax moom doon autorité boo xam ne nii ngoy soo ko tuddee lamb dina la nangul dina ñëw tamit waaw di ko ñaanal li mu yootu si politique yi yal na ko yàlla defal yal na ko am waaw ndax kooku sama grand bu baax la
mais kam jega gara leng sala non ka tel prison depuis 3 ans woni Soumari Ndiaye la yalla ko mal in me ñanan ko xur def na dom ngoy me ñanan dam ta inte quoi fi ay 3 ans kam prison ne quoi Soumari Ndiaye yalla ko mag fofa macha allah Moussa kon message bu am solo doon jàllale dafa am benn grand buñ tey prison ñuy ñaan yàlla képp ku si mën a jàpp rek mu jàpp si mu delluwaat si ay njabootam parce que soxla nañ ko kon message baa di leen sant nag ñoom ñaari mbër yi yëpp waaw di leen sant di leen wax ne lépp ngoy la or ma leen waxoon rek lépp ngoy la fair play di leen wax nag ne ñoom supporters si biti di leen xamal ne lambu ji lambu Kéemaan lambu ceddo la ku xamul ni muy demee defal ndànk lambu Kéemaan du lambu joo xam ne da ngay jóge fa nga jóge xamoo lu mu daj ci lambam nga ñëw di yàq nañ def ndànk rek waaw ana zile bi dina ñëw léppay ñëw kaan beeg yëppay ñëw dara du bii lambu ji ngoy la léppay ñëw kaan beeg lépp kaan bu bees tax nag laa indi comme ngoy la jarut kaan di ñëw non non ngoy du ma béy mu set man ngoy laa gën a bëgg ne Bambey kaan bu bees taxay ñëw nañ def ndànk rek ndax mbir yi amuñu problème da xam nga ñu ne am problème ñu nekk seen ginnaaw waa di ñaanal journée bo Erikaw di leen ñaanal seen journée bi yàlla nañ si réussir waaw samay morom la ñu ñoo jànganoo ñu defandoo primaire def lépp samay xarit la ñu waaw di leen ñaanal seen journée bi liñ ci bëgg yàlla nañ ko am waaw di leen ñaanal li ma yéene sama bopp sama journée wallahi loolu laa leen yéene ñoom di leen ñaanal moo doon après 2e jour après Korité waaw di leen ñaanal lu ne jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu Kéemaan nag vraiment ñu bëri xam nañ ko mën na lamb te am na ñu ne si ginnaaw macha allah ku si mel ni ñu ngi bëggee ku si mel ni champion bi internet ay ñoom Ndiol Géant gars yi yëpp di bëggee itam roi de la forêt gis nañ taxawaay bi macha allah ni mu taxawoo rakam rafet na lool waaye Moussa kon mu ngi noonu ñu leen di dox dig daje rek comme ni ñu koy waxee rek te bés Korité lan demee jeex na tàkk nag kon mu ngi noonu gars yi ndewenal la